أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي زين ليلة القدر بالليالي وأنزل فيها القرآن هدى للناس والصلاة والسلام على من قال من خام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وخدمه وسلم تسليما mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di del siwaat ci weeru màgg wu tedd wi nga xamante ni bii mooy chehru ramadan nga xamante ni bii chehrun azimun indallahi azza wa jal mooy weeru màgg jox suñu borom waaye mooy weer nga xamante ni bii fiihi leetul xayrun min alfi shahrin ci la làqee guddi goo xamante ni bii moo gën junni weer ni ko yàlla sunu borom waxee ci alquran moo wax ni inna anzalnaahu fii laylatul qadri man yàlla maa wàcc alquran ci guddi laylatul qadr waaye waxoon na inna anzalnaahu fii laylatin mubaraka alquran it maa ngi ko wàcce ci guddi goo xamante ni bii guddi gu ñu barkeel la mbokk yi kon tey suñu jotaay bi incha allahu ñu fas laa indil guddik laylatul qadr ak màggaayam laylatul qadr ni mu màgge wax la wuute borom xam-xam yi waaye wax la it nu ñuy màggale laylatul qadr incha allah mbokk yi laylatul qadr dañoo wax ni innama summiyat laylatul qadri li annaha yuqaddaru fiha al umur wal ahkam kullaha min tilka sana ila sanatil qaabila moom ko dañ ko tudde guddig dogal li ndax la ñu wax ne yàlla ci lay dogal mbir yi ak atte yi lépp yàlla ci guddig laylatul qadr la koy dogal ci at mii ba at ma nga xamante ne bii moom la ñu dëgmal si borom xam-xam yi nee nañ laylatul qadr sunu borom day jël dafaatir yi mooy mboolem téere yi jëf yi dossier yi lay jël daftaru rahma wal azab dossier yërmande ak mbugal jox kan jibril alayhi salaam jël daftaru nabaat wal arzaq gàncaxeeg wërsëg yi jox mikaayil alayhi salaam waaye jël daftarul amtaar yi war riyaax ilal asrafil jox ko asrafil mooy taw yi ak ngelaw yépp mu jox ko wa daftaru xabdatu arwaax yi wan xadaayil aajaal mbooleem ngëbu guró yi ak dig yu jeex yépp mu jox Azraïl looloo tax borom xam-xam yi wax ni fiiha yufraqu kulla amrin hakim fiiha yufraqu kulla amrin hakim mooy yàlla ci guddi gi lay tàqale mboole mbiri moom mi nga xamante ni bii aji xereñ la mbokk yi am na ñuy wax guddi Shaabaan ci lii may wax waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñoo jàngal ni nañu góorgóorlu ci guddi laylatul qadr ndax mooy guddi dogal yi waxoon na it ni innal umura tajri bil maxaadiri na ngeen xam ni mbir yépp ci dogal lay amee kon yàlla ci guddi laylatul qadr ci lay indi dogalam mbokk yi laylatul qadr guddi la gu bari coow li tax mu bari coow nag yàlla sunu borom moo namm loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne yàlla dafa maa xamal laylatul qadr ngir ma waleen koo xamal waaye yàlla fàtteloo ma ko loolu ci wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bokk wax nañu ni saxaaba yi toog nañu ne ko laylatul qadr gën guddi la neen leen mu ne leen bu subaa dina leen ko wax waxul insha allah suba jot Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamatu ko yàlla ni ko looy wax neex insha allah waaye loolu lépp dafa dem ci ni boroom xam-xam yi waxee mu jëm ci guddi laylatul qadr moo tax moom boroom xam-xam yi dañoo wuute ci guddi laylatul qadr am na ñu wax ni moom day awwalu laylatin fi min ramadan laylatul qadr mënees na ko jàpp guddi gi njëkk ci weeru koor te guddi goo gis nga bu weeru teroo rek li yàlla lay jéggale ci jaamam
ak ni ñuy tënk seytaane tëj buntu safara yi tëj buntu àjjana yi am ñu wax ni guddi laylatul qadr awalu laylatin lay doon guddi gi njëkk ci weeru koor am ñu wax ni innaha kaanat fi ahdi rasul summa rufi'at am ñu wax ni laylatul qadr kat jamono yonent bi la woon ginnaaw gi yàlla yëkkati ko waaye loolu moom mboolem sëriñ si mboolem nit yu baax dañuy wax ni moom daf fiy des moom laylatul qadr ba yowmal qiyaam ci biir borom xam-xam am nañu wax ni leetu sab'ata ashara am ñu ne nee laylatul qadr mën naa doon guddik fukk ak juróom-ñaar ndax ñooñu dañuy wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni fii asri akhir min ramadan na ngeen koy xool wa illaa ñi ëpp ci borom xam dañuy wax ne nañ koy xool ci guddi yu mujj ci weeru koor ñooñu nag toll la ko wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxarraw laylatul qadri fi witril akhir min shahri fi witril akhir min ramadan aw fi witril min al ashri fukki fan yi nga xamante ne bii day mujj te tool na ngeen ci nattale laylatul qadr iltamisuha fi asri al akhir min ramadan loolu waxi sallallahu alayhi wa sallam la mbokk yi laylatul qadr nag su sunu réew mi dafay siiwee ñaari guddi kon ñaari guddi yooyu laay teg sama baaraam leeral la ci kenn ku ci ne boo ci nekkee góorgóorlu bul werante bul biijoo bul tooñ waaw gis nga am nañu wax ni sax guddi gi njëkk la waaye gis nga wax nañu saxaaba yi ak ulama yi bokk na ci ñoo xamante ni bii dañoo wax ni laylatul qadr kat day doon guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar ba waral sunu réew mi am na ñoo xam ne guddi googu ci lañ koy màggal Abu Yazid al Bustani ma waxoon ni moom day ra'aytu laylatul qadr fi jami aw umri marratayn wa hiya waqi'a fi mawqi'i sabi'in wa 20 man de yàlla dëppale na ma guddi laylatul qadr ñaari yoon ci sama dund waaye nee na ñaari yëpp dafa tombeek mu nekk guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar waaye ñi nga xamante ni bii dañuy tegtaloo ci guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar ba tey dañoo def calcul bu am solo dañoo wax ni laylatul qadri baat bi dafa ñëw ci saar wi ñett yoon soo wàññee arafi laylatul qadri itam daf lay jox juróom-ñeenti araf 9 soo jëlee ñett yi mu ñëw ci alxuraan nga darba ko da lay jox guddik ñaar fukk ak juróom-ñaar lay dox ñoom ñu nekkoon guddik ñaar fukk ak lay doon ak juróom-ñaar am ñu wax ni sax boo tàmbalee ci guddik laylatul qadr ba saar wi jeexee araf yi day daan doon ñaar fukki araf ak juróom-ñaar kon gis nga loolu lépp dugg ci biir guddi goog nga xamante ne bii mooy guddi laylatul qadr waaye mbokk mi màggalal guddi yépp te fonk ko xam nga ni yàlla sunu borom subhanahu wa taala bari na lu muy nëbb xeet wi ndax laylatul qadr kat bu ñu xamoon ni guddi sàngam la te moo gën junniy weer 83 ans 4 mois di nga gis ko mel ni man koo xamante ni bii day ne ci li ko neex rek ba guddi laylatul qadr jot mu jóg jaamu ci yàlla am tuyaaba ju mel noonu te yàlla bëggul loolu ci jaamam yi moo tax nag mu bàyyi ko ci biir guddi yi ni gaa yi làmb leen ko te loolu dama wax ne yàlla yàgg na koo def ni mu ko yàgg def mooy ku ne xam na ni dafa nëbb saatul ijaaba mooy waxtu nangu ñaan yàlla sunu borom daf ko nëbb ba li gën a wér mooy ginnaaw tàkkusaan ci bésu àjjuma waaye nga gis ni salaatul wusta mooy julli yi juróom ban jullee ci gën loolu boo demee borom xam-xam yi dañ ciy werante gu rëy waaye fonkal julli yépp waxtu ne nga fonk ko waaye gis nga ismullahil azam tur yàlla yu gën a màgg ci turam yi borom xam-xam yi ku ci ne da lay wax ni la wii tur la kii ne la benn tur la waaye jàpp tur yépp te màggal ko te góorgóorlu ci lañ bëgg nit ki di ko def mbokk yi laylatul qadr Sëñ Tuubaa da cee defoon ak xasida ko tuddoo miftaaxun nasri waaye fii du'a laylatul qadri wax na ci ni tàmbali gi alhamdulillahi almujibi zil qadar man xassana fadlan bi laylatul qadr ñu ngi sant yàlla bi nga xamante ne bii mooy wuyu te mooy borom dogali moom mi nga xamante ne bii moo def ak jagle ci laylatul qadr laylatul qadr nag muazziman li sha'niha fi dahri xataa garat xayra min alfi shahr dañ koy màggal diiru jamono dañuy màggal laylatul qadr kon loolu lim lay tegtal mooy laylatul qadr moom bis bu nekk àdduna at mu jot ci biir weeru koor daal lañu werantewul ni ma nga ca moom ci biir weeru koor rek la nekk kon ba àdduna tukki dañuy màggal guddi laylatul qadr mbokk yi kon teg naa la sama loxo ni la ñiy màggal ñaar fukki fan ak juróom-ñaar foofu lañ sukkandiku waaye bala ma laa ñëwal ci fi ñu sukkandiku
dama lay tegal ci baaraam ci nan la ñuy màggal laylatul qadr nga xam ni màggal guddi yooyu màggal bokk na ci niñ koy màggalee sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni man qaama saatan fi laylatul qadri qadra ma yaxlibu raai shaatan ahabu ilallahi min siyaami dahri kullihi muy benn sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ni bii dangaa taxaw ci guddik laylatul qadr lu doy ni sàmm bi dem di ko ratt gàtt bi mooy sàmm bu jël doon ratt bëyam mbaa nagam diggante ba mu fay def nee na ku taxaw loolu ci laylatul qadr nee na moo gënal yàlla sunu borom nga woor sa girib dund kon guddi gu màgg la waaye mu wax ni huwa allazi baasani bil haqqi nabiyan la qiraatul ayatan min al quran laylatul qadri ahabu ilallahi min an yaxtuma al quran fi gayriha min al layaali képp koo xamante ni bii nee na te daa njëkk a war ni maa ngi waat ci ki ma yónni ma doon ab yónent jànga benn ay alquran ci guddig laylatul qadri moo gënal yàlla nga xatmu alquran ba mu jeex ci beneen guddi bu dul moom mbokk yi aaya la wax te xuloo la waxat képp aw saar la boo ko mënee guddig laylatul qadri boo ci defee junni moo gënal yàlla nga xatmu alquran ci beneen guddi bu dul moom mbokk mi ñoo guma ci wax la ni la ni ñu tënk laylatul qadr waaye dinaa la wax ay ngëneelam xoola yont yàlla Muusa ni mu màgge bokk ci ulul azmi mooy yonent yi gën ci yonent yi 124 000 lañ 313 ñooy rusul yi 25 alxuraan tudd seen tur juróom ñooy ulul azmi ñoo ca gën kenn gën ñépp muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Muusa moom laa la bëgg a wax dayoom ni la xoole li ko dal ak li mu bëgg suñu borom ak li koy suñu borom tontu Muusa alayhi salaam dafa doon deeyaale ak sunu borom ne ko ilaahi uridu xurbaka yow yàlla sama borom dama laa bëgg a jege la rek laa bëgg nee na yàlla tontu ko ni ko xur bi li man istayqaza laylatul qadri sama jege maa ngi koy may koo xamante ni bi dafa yeewu ci guddik laylatul qadr mooy laylatul qadr dafa jot nelawul Muusa ni mu ne waaw mu ne ko yaa ilaahi uridu rahmataka yow sama borom dama bëgg sa yërmande nee na sunu borom toon ni ko rahmati liman yarhamul miskina laylatul qadri Muusa sama yërmande maa ngi koy jox koo xamante ni bii dafa yërëm miskin ci guddik laylatul qadr mu dellu ni ko yaa ilaahi uridul jawaaz ala siraati kal barqi qaatif yow sama borom day dama bëgg a jéggi siraat ba mel ne melax ci gaawaay nee na yàlla tontu ko ni ko zaalika liman tasaddaqa laylatul qadri loolu de maa ngi koy may koo xamante ni bii dafa saraxe ci guddik laylatul qadri yàlla yontu yàlla Muusa noppiwul de ni yaa ilaahi uridu an aquda taxta zilli ashjaaril janna wa akulu min samariha fa qaala taala yàlla man de dama bëgg a toog ci keri àjjana yi garabi àjjana yi dama bëgg a toog ca ker ya di jàpp ca meññet may lekk yàlla ni ko zalika liman sabbaha tasbihatan laylatul qadr Muusa loolu maa ngi koy may sama jaam bi nga xamante ne bii daf maa sabbal benn sabbal képp ci guddig laylatul qadr waaye Muusa bàyyeegul de ilaahi uridu najaat minan naar yow yàlla dama bëgg a mucc ci safara nee na yàlla tontu ko zalika liman istaghfara taala laylatul qadr ila subhi yàlla maa ngi may ku mucc ci safara sama jaam boo xamante ne bii dafa fanaanee def istighfar dafa fanaanee jéggu dafa maa fanaanee jéggulu ci guddik laylatul qadr kon mbokk mi gis nga laylatul qadr noonu la màgge waaye mu yont yàlla Muusa bàyyeegul de ni yàlla ridaaya laa bëgg yow yàlla daal li ma bëgg mooy ilaahi uridu ridaaka yow yàlla dama bëgg sa ngërëm nee na yàlla sunu borom tontu ko ni ko ridaaya liman salla rak'atayn laylatul qadr sama ngërëm maa ngi koy jox koo xamante ni bi dangaa julli ci guddik laylatul qadr ñaari rakka mbokk yi kon jullee ngoog waaye bala maa jàll ma indi la jullik sunna ci guddik laylatul qadr ibnu abbas radiallahu anhu moo soloo ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ni man salla fi laylatul qadr rak'atayn yaqra'u fi kulli rak'atin fatihatul kitab marra wal ikhlas 7 marratin fa iza sallama yaqul astaghfirullah wa atubu ilayhi 70 marra fala yaqumu min maqamihi hatta yaghfiruhu llahu ta'ala lahu wa li abawayhi wa yab'asu lahu ta'ala mala'ikat ila al janna yaghrisuna lahu ashjar wa yabnuna al qusur wa yajruna al anhar wa yakhruju min ad dunya
wala yaxruju min ad-dunya xataa yara zalika kullahu. nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ni képp koo xamante ni bii dangaa julli ñaari rakka ci guddig Laylatul Qadr ginnaaw fatiha nga jàng qul huwallahu ahad juróom-ñaari yoon mooy 7 fois soo paree nga jéggulu yàlla juróom-ñaar fukki yoon mooy 70 fois astaghfirullah al azim wala astaghfirullah wa tuubu ilayhi maa ngi jéggulu yàlla wala astaghfirullah nga def ko 70 fois nee na doo jóge ca place ba nga koy defee mukk ndara du yàlla daf laa jéggal say ñaari waajur waaye yàlla ci saase day yebal malaaka mu dem ca àjjana jëmbatal la fay garab tabaxal la fa ay pale waaye yettal la fa ay dex yoo xamante ni bii te nee na loolu lépp doo génn àdduna mbukk ndara du yàlla sunu borom daf la koo wan. kon mbokk yi guddi Laylatul Qadr guddi la goo xamante ni bii guddi gu mag la. moo tax sunu yaay Aïcha radiyallahu anha wa ardaha annaha xaalat moom da daa waxoon ni xultu yaa rasulullah ne dafa waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko law waqaftu Laylatul Qadr fa ma aqulu man Aïcha mi su ma demee ba fekk guddi Laylatul Qadr lan laay wax. nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko xuuli allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Aïcha booy dund ba fekk guddi Laylatul Qadr jëla sa kurus nga ni allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu yàlla yow day borom bu tedd nga ku mën a jéggale nga kon yàlla nag ma jéggal loolu nag wax nañu des na ko def limu 70 ba tey ci guddi Laylatul Qadr. kon sama mbokk moo xam góor nga moo xam jigéen guddi gi nga xamante ni bii guddi gu màgg la yàlla sunu borom it nee na dina jéggal ci guddi Laylatul Qadr ñépp ba mu des ñeenti kuréel yi. hazi layla la yaghfirullahu ta'ala arba'atu nafar juróomi ñeenti kuréel yi yàlla sunu borom du leen jéggal ci Laylatul Qadr ndara dañoo jéggalu ku ca njëkk mooy mudmiru xamrin mooy ku sax ci naan sàngara waxul ku musa naan sàngara de ku sax ci naan sàngara bàyyil booy bàyyi yàlla di la ko jéggal. waman waaqul waalidayni ak koo xamante ni bii day toroxal ñaari waajuram day dënge ñaari waajuram yàlla du ko jéggal ci guddi Laylatul Qadr ndara du laa jéggalu. waxaatimu rahimi ak koo xamante ni bii day dog mbokk alalu yàlla waaw mbokk alalu yàlla moo tax guddi Laylatul Qadr kuy dog mbokk yàlla du la jéggal ndara du dangaa jéggalu. ak kan koo xamante ni bii macha allahu daa gaaw a mer wala koo xamante ni bii day mëq poon wala koo xamante ni bii macha allahu day def lu ñuy tudde ak njabar ak triyaan ñooñu la yàlla dul jéggal ci guddi Laylatul Qadr. mbokk yi kon Laylatul Qadr mu ngi noonu mu mel ni junjoon naa ñaar fukki ñiy màggal ñaar fukk ak juróom-ñaar boo demee a Cheikh Ahmadou Bamba dafa indi Laylatul Qadr ci ñetti mbir yu doy waar. bi ci njëkk daa wax ni Laylatul Qadr yàlla moo ni yonent bi moo ñu jàngal ni bis yépp ajuma ci gën kon Laylatul Qadr faaw ma doon guddik ajuma daan ni faaw it mu nekk bis bu tóol waaye faaw it day nekk guddi goo xamante ni bii su weer wi teroo rek nga koy mën a xam. loolu nag da ci def xasida goo xamante ni bii ma nga tàmbalee bismillahi rahmaani rahim duunaka yaaman Laylatul Qadri taroom yow mi nga xamante ni bii da ngay sàkk Laylatul Qadr nazam na ata bi ma xakka ahlul ulum ay waye ngi ma lay way yoo xamante ni bii waxi boroom xam-xam yi la waxi boroom xam-xam yi la wax daan ni faqad axbaru bi annaha takunu fi nisfil aqiri istabinu nee na dañoo xibaar ni Laylatul Qadr kat dafa lu wér ni ci guddi ya mujj xaaj bu mujj ba moom la wax nisful aqiri mooy xaaj bu mujj bi fukki fan ak juróom mujj yi ci lay nekk daal di wax ni in istahla ramadan al azamu bi laylatil isnayni yaa man yëfamu su fekkente ni weeru koor dafa feeñ ci bisub altine fa Laylatul Qadr takunu abada fi taay bandal yaay indaman hada Laylatul Qadr da nga xam ne kon guddik fukk lay doon ak juróom-ñaar muy màggal ko ba noppi nga xëy muy bisub badar waaye mu ne lakin isa stahala shahru nusuki yawma sulasaay fa laylatul haki saa yu weeru koor bu ñu njëkkee woor bisub talaata nee na nga jàpp ki mooy guddik ñaar fukk lay doon ak juróom lay doon keef nekk 20 mu daal di nag fa xaysuma yeloo bil arba'i fa innaha fi zaay bandal yaay
saa yu guddi weeru koor feeñee nga njëkk a woor bésub àllarba nee na jàppal ni laylatul qadri kat day doon za ak yaay mooy guddik fukk ak juróom-ñaar waaye wa in yalox yowmal xamisi ramadan fa fii këjjin bil jiimi tilka tastubaan bu fekkente ni dafa feer bésub alxamis nag nee na keef lay doon ak jiim muy guddik ñaar fukk ak ñett lay doon te loolu lu bir la amma isal bil jum'i al hilaalu laaxa fa fi kattin ala ma qaalu su fekkente ni nag nee na weeru koor dafa feeñ dangaa njëkk a woor bis bi nga njëkk a woor dafa nekk bisub àjjuma nee na su boobaa nga xam ne kattin lay doon muy guddik ñaar fukk ak juróom-ñeent ci li nga xamante ni moom la borom xam wax waaye ba ñu yalox bi sabti yaa xalili fa fii akkin rum tilka bi tajlili soo fekkente ni nag daa feeñ nga xëy woor muy bisub samedi comme at mi ñu nekk akkin lay doon akkin nag mooy alif benn la waaye kee la muy guddik ñaar fukk ak juróom benn muy at mi nga xamante ni ci lañ nekk muy 2020 bi waaye wa imma wa amma isa bi ahadi qad laaxal hilaal fa fii kësdin rumha faqat tàmmal maxaal su fekkente ni nag bisu dimanche nga woor nee na guddi kësdi lay doon mooy guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar nga xam ne ñëpp ña sax ci ñaar fukk ak juróom-ñaar seen ñaar fukk ak juróom-ñaar del ci wat na fii waaye gis ngeen daal ni waya fii maa xaala ahlul huda lii nag ma wax ñi jub ñëpp moom la ñu wax te waa faqal juma witran abada foo ko fekk moom day tombe guddi ajuma te foo ko fekk guddi ga muy tombeel guddi gu tóol lay doon kon gis nga mbokk mi mu ngi noonu loolu nag daf koo woyoon ci wayu doy waar daa waxoon ni laka zunniyatun sahakun rayas xaka jun jukkatun sahakun mayas way yi ma la wayel aw bayit la waaye boo ko mokkalee foo nekkati ci àdduna nag di nga xam kañ ñuy def laylatul qadr laka zunniyatun sahakun rayas xaka jun jukkatun sahakun mayas te loolu ma wax li ma faram-fàcce ci xasida gi moo ñëwaat fii rek boo wooree dimanche këzun lay doon guddik 27 soo wooree lundi guddik 19 soo wooree talaata guddik 25 soo wooree àllarba guddik 17 soo wooree alxamis guddik 23 soo wooree ajjuma guddik 29 soo wooree samedi guddik 21 comme samedi bii la ñu woor mu nekk lu am solo mbokk yi sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba dafa daa màggal laylatul qadr màggal gu doy waar ba wax ni yàlla sunu war ndox koo may li des ci dundam ba àddunay tukki lépp guddi gu ne daa mel ni guddi laylatul qadr allahuma ij'al baqiyata muksi fi dunya ka laylatul qadri fil baraka yow yàlla na nga def des sama sax ci àdduna ba àddunay tukki ma sama barke mel ni guddi laylatul qadr ni mu barkeele loolu day tegtale guddi gi guddi la goo xamante ni bii guddi gu bakkeer la waaye daal da wax ni allahuma waj'al kitaabati ka yawma badrin ja'ala umri ka laylatul qadri yow yàlla yaa jël sama mbind sama xasida yi mu mel ni bisu badar ni badar yëkkatee lislaam yaa jël sama xasida yi mu yëkkate lislaam ni bisu badar yëkkatee lislaam waaye yow yàlla yaa ma may